bismillahi irrahmani irrahim hamdan lirabbil alamin wassalaamaani ala alhaadi al amin nabiyina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokk yi tey mooy sunu ñeen fukkeelu jotaay ak juróom yent mooy numéro 49 ci sunu dars ci muqaddamatul izziya lil allaama abil hasan ali al maliki shadhili rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. tey noo ngi tàmbalee ci beneen faslun moo di solaatul janazati muy jullee néew lu am solo la jullee néew te nit ñi sàggane ko ñu bare bari bu ñu jullee néew duñ xam sax lu ñuy wax dañuy ci topp noonu rek te loolu baaxut te jullee néew imaam li mu war a wax du ci mën a yóbbaale maamum it daa war a wax bokkut ak julli farata sax nga ne imaam bu jàngee faatee jàng saar ñu ne yóbbaale ne maamum ci yoonu Malik bu dee jullee néew moom imaam du mën a yóbbaale maamum ci boppam daa war a jàng ñaan gi. mu ne faslun li ab dog la solaatul janazati jullee néew day fardu kifaayatin fardu kifaaya la waxi la nee nañu sunnatun sunna la dañoo werante ci ab atteem am na ñu ne fardu kifaaya la mel na ne moo gën a dëgër nag fardu kifaaya mooy farata joo xam ne bu ko ñenn ñi defee rek mu wàcc ña ca des loolu mooy fardu kifaaya. kon daa am lu ñuy wax fardu kifaaya am lu ñu tuddee fardu ayni nag mooy loo xam ne kenn mënu koo defal kenn ni nga xamee ne julli bu jotee kenn mënta jullil kenn du ndey du baay du doom du kenn fardu kifaaya nag jullee néew ko moom ñenn ña rek ñoo koy def buñ ko defee mu wàcc ña ci des waaye nee na am nañu ne sunna la. jullee néew buñ ko waxee nag mooy ñaanal ko fii salaatu li muy tekk mooy ñaanal ko rek lañ ci jublu gis nga alxuraan nee na wa salli alayhim nga ñaanal leen wa arkaanuha ay ponkam xamsatun juróom lanu al awalu aji njëkk ja an niyatu moo di yéene moom nag ay farataam muy ay ponkam juróom la ba ca njëkk mooy yéene boo taxawee di jullee néew na nga fas yéene joxe farata jooju muy fardu kifaaya jooju na nga ko fas yéene def muy qasdu salaati ala al mayti yaakaar naa kuy jullee néew moom faaw da nga ko mën a yéene moom ndax comme moo la tax a jóg tam néew baa ngi sa kanam ngay gis kon nga yéene ko nga ne mooy nekk moo la tax a jóg. ndax néew bi fi nekkul moom manees na ko jullee am na ñu ne waaw am na ñu ne déedéet wax ja gën a wér mooy loolu ku fi nekkul kenn du ko jullee ci misaal kuñ ne faatu na Màkka ñun ñi taxaw fii sàppi ni dañ koy jullee am na ñu ne dagan na de am na ñu ne déedéet yonante bi nag mas na ko def waaye dañoo werante ci ne ndax loolu kon yonante bi da koo jagoo sallallahu alayhi wa sallam wala déet la sakka ne yonante bi moom bokkut ak nit ñi ñëpp. asaani ñaareelu ponk ba alqiyaamu moo di taxawaay ba mooy bu ñuy jullee néew faaw dañuy taxaw di ko jullee duñ war duñ yëg ci ay oto wala ñu yëg ci avion wala ñuy toog dañuy taxaw tiim ko di ko jullee xëy na bu fekkoon ne ngant dem na ba ngant am nag wala tey am kenn faatu nañu war koo jullee te ñi koy jullee ñëpp yàlla daa def seen tànk am jafe-jafe dëgg yàlla man subaa mën nañ ko jullee. asaalisu ñetteel ba at takbiiru moo di kabar ba waxu moom nag arba'u takbiratin yenti kabar la jullee néew bu weesoo kabaru armal bi am na yeneen kabar yoo xam ne moom ngay kabaraat moom kabar yooyu nag yu am solo la ndax dañuy wax sax ne kabar bu ci nekk dafa mel ab rakk rek dafa dëgër lool bañ koy misaale ab rakk loolu misaal rek la ñeent lay doon wa iza zaada bu dollee al imam yilimaan ja xaamisatan ab juróomeel lam tabtul kon de du yàqu salaatuhu julleeg néew ga waaye nag wala yatba'uhu du ko topp man ka nga xam ne xalfahu nekk na ca ginnaawam wa yusallimuuna ñoom danañu sëlmal wala yantadiruunahu waaye duñ ko xaar nag ñeenti kàbbar rek lay doon imam bu juumoon wala moo ko tey sax
jekk-jekk kabaraat ab juróomi kabar mbooloo mi dañ naan asalaamaaleykum na bàyyi ko fa waaye duñ ko bàyyi xel bu fekkee daa juum nag kon baax na waaye bu fekkee moo ko tey it loolu du mën a yàq ci jullee néew ga xam nga bu fekkoon ne kon jullik farata la moom imaam bu ci dolli woon ab rakka kon xam ne day yàqu ab ponk sax bu ko doon day yàqu bu dee jullee néew loolu du ko yàq mi ngi noonu bu fekkee imaam da koo bàyyi dañ koy sàbbaal bu fekkee imaam daa bàyyi benn kabar ba dañ koy sàbbaal mu mottali ko waaye loolu xam nga amul ay sujjoot ak yooyu wayu saxabu def na sopp nag ci julleg néew raful yadayni yëkkati ñaari yoxo ya fit takbirati ca kabar ba al ula bay aji njëkk faxat kepp comme liñ la jàngaloon rek ci jullee korite tabaski kabar bu njëkk bi lañ bëgg nga yëkkati sa loxo ba mu tolloog say wagg wala sa nopp ni allahu akbar waaye yi des nag dañu bëgg nga junj sa loxo nii rek du jar nga yëkkati say loxo boo ko yëkkatee tamit ayut de du ci yàq dara waaye loolu du ndigal li sopp nañu tamit wal ibtidaaw ak tàmbali jullee néew ga bil hamdulillahi ci sant yàlla mooy bàkk yàlla jullee néew moom ñaanal ko la bala ngaa dugg ci ñaan gi rek nga sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci misaal rek ngay jullee néew daane alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam boo ko defee baax na de waaye teewul nag am na yeneen ay ñaan spécial ak ay xeetu yoo xam ne moom la nit ñi gën a miin waaye nag amul ak ñaan guñ ko jagleel dana ko wax léegi ci kanam boo noon alhamdulillahi rabbil alamin loolu dañuy jàpp ne mooy asanaau ala allahi subhanahu wa taala kon bàkk nga yàlla bu ne allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad ba tey julli nga ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak façon boo ko mën a defee waaye nag am na gu siiw nga xam ne alhamdulillahi li si amaata wa ahya la tàmbalee moom it guddut wala kulli xaal ñaan goo mën a ñaan ak noo mën a bàkkee yàlla ak noo mën a jullee ci yonante bi baax na façon ñaan goo mën a ñaan baax na daa am nag yuñ gën a miin rek kon nga tàmbalee bàkk yàlla ndax kuy waaj a ñaan kat da nga war a bàkk yàlla ba noppi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam loolu ba ci jëfi aada yi la ciy am fi mu toll nii doomu aadama yi boo seedee sunu mbokki géwél yi dañ koy def bu ñëwee dañ lay tagg ba sa yaram wi daw ñuy doo ko wax seen soxla kooku du neex a gàntu suñ borom it nga waxal ko ay meloom wax ay jikkoom yu rafet wax yëpp boo noppee torox loolu ko ñaan ko kooku day bokk na ci liy sabab ñaan gu nangu incha allah kon loolu dañ koo sopp moom la fi jaarale ba mu waxee wa yustahabu rek raf'ul yadayni fi takbiratul ula faqat da cee yekk nag wal ibtidaau bilhamdulillahi loolu xikaaya la moo tax mu def hamdulillah waaye siinoo kon danaan bilhamdi lillah waaye ba tey noonu baax na arabihu ponk yi la doon lim de mooy farata yi waxoon na ne yéene moo ci jiitu ñaare bi taxaw ngay taxaw ñetteel bi kabar ñeenteel bi nag ci la tool mu ne arabihu ñeenteelu farata ba addu'a moo di ñaan nga lil mayiti ñeel aji faatu ja ñeel néew ba bi isri kulli takbiratin ci ginnaaw bépp kabar bi ay du'a in ci gumu ñaan tayassara goo xam ne jàppandi na wala yustahabu deful sopp sax du'a un ak ñaan maxsuusun guddi guñ ko jagleel ñaan spécial soppuñu ko ci loolu waxoon naa ko léegi nag booy julee néew heure buñ ne allahu akbar rek da ngay ñaanal néew bi loolu la wax ne ñaan goo man nga koo ñaan ba ci boo déggul arab sax mën ngaa ñaan ci wolof yàlla na ko yàlla jéggal te yaram ko allahumma ighfir lahu warhamhu allahumma ighfir lahu ba dee jigéen allahumma ighfir laha warhamha noonu nga koy toppoo waaye nag comme nga jéem a mokkal ñaan yi nga xam ne moom la ci gën a miin loolu moom moo gën a taw féexee kon nee na ñaan gu jàppandi rek man nga ko borom saraa bi nee na imaamu Malik day nettali na ci Muwatta nee na lam ca dégg daal lam ca solo la ci gën a rafet mooy ñaan gi nga xam ne daa bàyyi ko ci abu Hurayrata radiyallahu anhu nee na boo kàbbaree kàbbar armal da ngay sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam nga wax ne allahumma innahu ni nag téere bi indiw ko maa koy wax rek xëy na ci ku yor saraa bi da nga ko gis allahumma inna ñaan ko siiw la wax dëgg yàlla allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika wala boog wabnu amatika kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna muhammadan abduka wa rasuluk wa anta a'lamu bih
allahuma in kaana muhsinan fasid fi ihsanihi wa in kaana musian fatajawaz an sayi'atihi allahuma la tarhamna ajrahu wala taftina ba'dahu kabar boo kabar rek da ngay jàng ñaan googu ba ci bu dee goneeg yëpp boo demee ci risaala ak yeneen yi moom andi na ko loolu moom siiw na ci lool boo demee ci yenn téere yi moom dañ koy andi waaye nag moom wax na la ne tënkuñ ci genn ñaan xëy na ñaan gi daa rafet rek mooy allahuma yow yàlla innahu na ko moom waa ji faatu abduka sab jaam la wabnu abdika sa doomi sab jaam la maanaam baayam sab jaam la wabnu amatika doomi sa jaam bu jigéen la maanaam yaayam sab jaam la kaana nekkoon na de moom waa ji yashhadu daan seede ne an laa ilaha amul benn bur bu yeyoo jam illa anta ndare yow wax daka yow képp laa sarika déet jenn aji bokkaale lakka di la ñeel wa anna muhammadan daana seede ne muhammad day abduka sab jaam la wa rasuluka tay sab yoon maanaam daal ak njulit lañ xamoon ci moom ak njulit lañ xamoon ci moom wa anta yow nag aalamu bihi yaa gën a xam de la nekk ca biir nag ñun xamuñu ko ñun daal daanañ gis daal muy wax laa ilaha illa di julli di def li julli ñuy def loolu lañ xam waaye yow nag la nekk ci biir de yaa ko gën a xam allahuma yow buur bi in kaana bu fekkoon ne daana nekk moom waa ji muhsinan di aji rafetal fa zidd yàlla na nga dolli fi ihsaani ci ak rafetalam mooy yàlla na nga ko fay lu rafet te yokk ko nag wa in kaana ndem nekkoon na nag musi andi aji ñaawal fa tajaawas yàlla na nga ko jéggal an sayyi'aati wala si ñaaw téefam ya de bu dee rafetal yaa ko ëpp lu rafet gën koo baax yàlla na nga ko fay lu gën loola bu fekkee daraan def ab safaan nag bay boo nga jéggal ko rek ay ñaaw téefam allahuma yow buur bi laa taxaram na ajarahu yàlla boo ñu xañ yool bi nekk ci jullee néew yool bu rëy ci nekk ak rëy ku ko xamoon foo waroon mukk ab néew bu ñu jullee wala bu ñuy waajal lu dul da ngay taxaw fekke ko te yaa bu ju rëy la wala taftina te yàlla boo ñu fitnaal ba'dahu ba ca ginnaawam maanaam nit faatu rek nga mu yóbbee la fitna ju métti joo xam ne nangam boo demee ñi gëmut yàlla nit bu faatoo lu ne da ngay jigéen joo xam ne jëkkëram day dee mu ne du amaat jëkkër wala du lekkati wala daal doy na waar yooyu moom ay caaxaan la rek ki faatu moom faatu na mënoo ci dara da nga koy ñaanal nga continuer sa dund xanaa nga jëlee ci ak waar rek ngir gën a bàyyi ay moy yàlla gën a bàyyi nangam waaye nag mu yàqale sa dund loolu mënta nekk da ngay continuer rek adduna moom day continuer nga continuer góorgóorlu rek waaye nit du faatu na nga ne man daal kon amatuma kii daal bu xasee ba faatu ñàkk naa amatuma fu ma jëm nangam loolu moom day mel ne kon da nga wéeru ci yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu génnee adduna ñii di xalankook lu nañu def ko Abubakar ne leen moom day yàllaa fi nekk ku doon jaamu yàlla yàllaa ngi fi ba léegi de koo xam ne yonent bi képp moo la taxoon a jóg yonent bi moom faatu na comme ni nit ñi def moom faatu na l'islam yi yàlla la ku fi mën a nekk di def lu baax di jàngalee ka yéen nit ñi ak nangam naa kooku day liggéeyal yàlla bu faatoo rek ñu ñaanal ko mu dem noppalu suñ borom fay ko tuyaaba ñu continuer liggéey bi waaye diw bu faatoo adduna tukkeek yooyu moom ay wax rek la moo tax nga suñ borom am na ful la ju toll ne ku mën a faatoot adduna bi day continuer rek kon loolu ak ñaan la waaye nee na jégle luñ ko genn ñaan ñeenti farata yaa ngi noonu mu des juróomeel bi alxaamisu juróomeel ba ne assalaamu moo di sëlmal ba wa yusallimu dana sëlmal al imaamu yilimaan ja waahidatan benn sëlmal xan yaminihi ci ndey jooram yusmiu sëlmal goo xam dana ko déggloo nafsahu boppam rek wa man ak ka nga xam ne yalihi dana ko sës mooy dana ko jege wa yusallimu dana sëlmal al maamum ma waahidatan benn sëlmal yusmiu boo xam dana ko déggloo nafsahu boppam faqat képp wala yaruddu te du delloo sax sëlmal alal imaam ci imaam sëlmal bi bokk na ci farata yi buñ jullee néew bi ba ci mujj ga ñu jekk-jekk dem te sëlmaluñ baaxut julli ga baaxut faaw imaam dana wax asalaamaaleykum moom nag dañuy bëgg rek mu nekk salaamaaleykum goo xam ne du kawe lool imaam na wax asalaamaaleykum goo xam ne ñi nekk ci ginnaam danañ ko dégg tuuti rek nga ne danañ xam ne imaam sëlmal na rek bu dee maamum moom mën na koo yelu moo tax ma ne na ko déggloo sëlmal goo xam ne yusmiu nafsahu maam moom dong moo koy dégg wuute nag sëlmalu farata gi nga xam ne mooy julli juróomi nga xam ne suma jahrun xad ya musaahiban salaama tahlilin kooku mu doon wax nga ne dañu bëgg moom nga wax asalaamaaleykum ca kaw biral ko daal loolu mooy juróomi farata yi nga xam ne ñooy farata yi jullee néew su ko defee bu dee ki ngay jullee day góor da ngay taxaw fi tolloog ndiggam bu dee day jigéen nag da ngay taxaw fa tolloog ay waggam ay mbaggam manes naa boole ay néew yu bari nag moom
jullee leen mën naa nekk su boobaa nag dañuy xool ñañ jàpp ne ñoo gënoon a baax wala ñoo gënoon a mokkal alxuraan wala ñoo gënoon a sell wala ñoo ëppoon ak mbaax wala yu mel noonu ñu jiital leen bu dee góor ak jigéen it góor ga day jiitu jigéen ca maanaam góor ga mooy gën a jege imaam jigéen ñi ñooy féete na le yàlla na lu yàlla defal dégg te defal nu ak topp